cofeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa dem ba lakk xolam moom Cheikh Alxaaji Malik fa abbara an dalika min xilaali qasaidihi almubaraka allati tanawala fiha madxa wa madixa alxabibi almustafa sallallahu alayhi wa sallam boo dëkkee ci laqad haaja boo dëkkee ci xilaasu dahab boo dëkkee ci abada buruq boo dëkkee ci nuuniya tilka alqasaidu kulluha dafa nekk ay tool yoo xam ne maam Cheikh Alxaaji Malik ca la doon bay lam ca doon bay garabu cofeel kan la bëgg kan la sopp kan moo ko tere nelaw mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne inna rubua taax yooyu may junj man Xaaji Malik te demaguma fa te bëgg faa dem bishaarati moo may bégloo man Xaaji Malik wa amaanati pour ma mën a am sécurité ci àdduna ak àllaaxira taax yooyu ñoo ma koy may wa rabiu qalbi ni printemps di def gën a neex ci saison yi man Cheikh Alxaaji Malik sopp gu ma sopp taax yooya saxaabatu rasul dëkk sang bu tedd ba dëkk fa ci laay yëgee ne ci la sama xol di naate su ma amoon problème wala ma am jafe-jafe wala ma naroon a am crise cardiaque sax sopp gu ma sopp place yu tedd yooyu dana dox sama digganteeg loolu inna rubua bisharati wa amanati wa rabiu qalbi wa hiya xayru chiyaami mam Cheikh Alxaaji Malik nee na suuf yépp suuf si ci gën mooy suuf si nga xam ne fa la ñu suul jëmm ju tedd ja muy sallallahu alayhi wa sallam ak saxaabaam yu tedd yi mu ne comme que maa ngi waaj mën a guma faa dem mën a gumaa dem te cofeel lakk na sama xol ba amatuma xol man Xaaji Malik ma dëkkee sotti ay rongoñ wa damu waaw bit taarifi wa damu sama rongoñ benn la de waaye lim ci na ma mooy samay rongoñ jaarin foo ma xool man Xaaji Malik damaa jooyee jooy ba deseetuma ay rongoñ sama xar kanam gi ku ma gis ne ma lu la dal te fekk du dara du lu sopp yonent bi wa damu sama rongoñ jaarin mi ngi daw id baudat ba nga xamante ni bii sori na rubuina taaxu sama gaaña rubu bii di firi manazil bii di firi sang yu tedd yooyu nga xam ne gisaguma leen fa Cheikhul Hajj Malik kaana mutadallian fi kaffati alfununi fi ilmi allugati walfiqhi walnaxwi walsarfi walmantiqi walusuli walbayani wa ilmi alfalaki wa gayriha min alulumi allati kanat tudrasu fi Sénégal moo tax sëriñ Haadi ne ko mudarrisan kulla ilmin kaana mundarisan bayna almadarisi bidanan wa sudana xeetu xam-xam yi ràppoon yépp ci ëttu nit ñu ñuul ñi ak ëttu nit ñu weex ñi Cheikh Al Hadj Malick dafa toogoon di ko jàngale góor gi continué na ma ismu fi'lu amr la ismu fi'lu amr bokkul ak fi'lu amr ma aadili ay yaa aadili yow ki may yedd sa xam-xam bariwul nga naan Maodo sa jooy yu bari yii kilifa gu toll ne yow di jooy ba sa xar kanam gi soppeeku Alaaji Malik ne ko noppil uskut law xusta ilman bu la yàlla baaxe woon nga am aslëf ci xam-xam tuuti kon da nga jombanteeg di ma yedd xanaa xamoo ne laajul de hal adlu mithli lam yakun bi xaraami du istifham xaqiqi daf ne ko yedd ku mel ne man dafa xaraam te nag soo continuer di ma yedd di wax loo xamul danaa la yóbbu tribunal te su ma demee tribunal bi ñuy dem juge yi ak magistrat yi man Hajj Malik maa leen di constituer mala al fuaada qudaatu shawqi wal hawa alaman wa wajdan yàlla tuulahu yaami maam nee na damay créer qaadi shawq qaadi al wajd qaadi al alam qaadi al huyaam ñoo may atteeg yow ki may yedd te am naa avocat yu dëgër procureur man lay àndal substitut de procureur man lay àndal greffier man lay àndal bis bu demee ba verdict bi génn da nga xam ne maa am cofeel ndax ku soppal yonent bi texee di nga